Woy sama ndeyooy ceeli baa ngi may yóbbu. Woy yaay yooy dina ma yóbbu si ñoom gaynde ak ñoom bukki ñu lekk ma. Le vautour l'a enlevé, il l'a amené au milieu de la forêt. Les animaux vont le manger. Oh, sortez, sortez, venez aider Aladji Mbouloukhou. Il est enlevé par un vautour, un très grand vautour. Il va mourir si on ne l'aide pas. Woy sama ndey yàqu na Aladji Suluk bu deewee kan moo may fay sum kaalis day yóbbaale sum kaalis. Sama fukki junni ak juróom-benn yi kan moo ma koy fay wuy xeegam bu waraamu. Sortez, sortez, Aladji Mbouloukhou est pris par un vautour, un très grand vautour. Hey Ndumbi taxawal bu la dugg carrément. Waa man fu ma jëm ak ñii ku dem sa borom ñëw. Waa lii moom baa jàmm la. Hey Soxna Ndumbi ana Jackson biir bi fu mu wax ma ne fii la ñëw. Chef de quartier Jackson jóge na fi sànq. moo Pulo Malick ñoo ànd. ñu ne Sulukhu la ñuy dem dimbali ji. Hey la loolu dëgg la sa jëkkëri ceeli bi moo ko kofur naa ak moom dëgg la. wóoru ma de man ndax fekkewu ma ko. Jackson daal moo fi indi information bi. Jackson biiru maafe nga feni moom du wax dëgg mun a wax ceeli bi naaw na ak Sulukhu biiram bu ngande boobu fenu rek lay def u fenu. waa yow daal chef de quartier yow daal yaa mën a xaste biir bu ngand. waa yow xanaa dangaa gisul sa bos. Hey Ndumbi yow lan nga foogu lii du dara suma jabar mu toogal man lu ma bëgg maafe biiru bi jug ak ndoxu glace bi man naa nu 1 litre biiru bi tollu nii waaye ngandewul. waa baax na chef de quartier. waa koñ bi moom ñëpp daw nañ dem ci àll bi pour dimbali sama nijaay. xaaral yi ma dem àll ba foofu ma fekk leen foofu Aladji Sulukhu suma nit la suma kariti la. Hey Soxna Ndumbi. chef de quartier yow dafa mel ni doo mujjee dem de. yow mii daal dafa mel ni maafe bi nga añee yëngal na sa biir bi. Soxna Ndumbi kaaral bala ma dem àll ba ma dellu suma kër ma jëli suma jaasi maamu bi moo gën a wóor jëli bi dama ko rey. jël jaasi fan. yow kay waxal sa biir bi mooy daway dangaa soxla sa bopp. Soxna Ndumbi yow bu lu wax dara man demal naaw ma jëli sa jëkkër capitaine ko indi la ko sa biir kër gi. séparons-nous nañu tas ci àll bi. Jackson wax na dëgg nii la jaar nii jaar bee faya gaan jaar nii nga jaar nii ñii dëpp nord droite gauche. ma ne demu na duusu ba pare xaaral ma génn ma xooli Sulukhu. waa Aladji Sulukhu mii du moom lañu waxoon ceeli bi def koo këpp waa moom nu mu def ba génn foofu sax moom. Hey kii du Aladji Sulukhu taxawal Sulukhu taxawal. chef de quartier. biiru Domada comment tu vas. Hey xam na wax nga naan biiru Domada yow jarul yërëm jarul waxtaane. mais chef de quartier un peu de respect. je suis un héros maintenant. man maa dem ci àll bi conquérir rabu àll yi ñëwaat. Hey léegi yow waxale ma ne nan nga def ba rëcc ci gaynde bi jaan yi dinosaure yi nga ñay yi ak golo yi nan nga def ba génne ci ñaay bi. chef de quartier tey si ngoon woowal waa koñ bi yëpp ñu ñëw sama kër. daa leen expliquer ni ma def yëpp. je vous dirai comment j'ai fait pour sortir de la forêt. maintenant je fais partie de l'histoire du Sénégal. xool ko mu mel ni wala ko jaan buy soog a judd. xaaral ma woowi pata géwéli mu woo koñ bi réunion kër Sulukhu ñu waxtaanee Sulukhu man bugg naa xam na la def ba génn si kii bi ba xam dafa fay ñu génne ko ba xam dafa raam dafa mun a fenu ku fenu. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Sulukhu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Sulukhu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen